Maaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fi ak feneen xawma recette la xawma astuce la mais mi ngi noonu yéen a ngi fàttaliku risol bi ma publier bu mujj bi soosam moo nekk nii ku gisagul vidéo bi mën nga dellu ci benn vidéo en arrière nga xool di nga fa fekk risol bi voilà donc recette farce bi ci lay gën a dalee ngeen seetaan ko. léegi bu ko defee gis ngeen sama farce risol laay defar noonu maa ngi toll ci stade dolli ci farine bu ma ci dollee farine meew laa ci incorporé ni en 3 fois am na sax ci commentaire yi ku doon laaj ndax mën nañ ci def crème fraîche bien sûr mën nañ ci def crème fraîche wala nga def moitié meew moitié crème fraîche juste pour ajouter beaucoup plus de rondeur nga def samay fromage gis nga ko noonu mun ci ñàkk daal di ciy râpé tamit tuuti fromage gruyère day indi goût bu bëri defar sama farce daal ba mu neex a neex voilà gis nga ko su ma fayee dama ciy def sama persil ma defee sama persil ba pare nag voilà daal di teg ne farce bi di sedd léegi nag man risol laa utiliser woon mais farce bi des may xool naka laa ko war a def ma jël sama ay pain de mie voilà pour bañ a yàq farce bi ma jël pain de mie bi daal di ciy jaarale rouleau dama paare côté yi voilà dindi côté yi mooy yu marron yi teg de côté jaarale ci rouleau mu tàcc gis nga ma jël beneen bi tamit def ko noonu jaarale waat ci rouleau gis nga ko mu tàcc voilà bu ko defee lu may def tout simplement mooy defar farine ak ndox moo may servir pour colle ma jël farce bi gis nga loolu yëpp dafa des ëpp naa yàq farce crevette bu neex la waay bu ko defee ma def farine bi ak ndox bi ci côté yi daal di coller sama ay pain de mie voilà gis nga ko noonu su ma ko coller bës ko nag bu baax pour que mu mën a adhérer lu may def tout simplement rek mooy pané ko su ma ko pané ci nen rek laa ko jaarale bi moom jarul jaarale ci farine ci nen bi rek nga koy jaarale teg ci chapelure bi voilà gis nga ko noonu tappate ko ci ba chapelure bi adhéré man pour chapelure bi panko laa utiliser gis nga ko noonu laa ko doxalee voilà bu ko defee ma ko defee ba mu adhéré lu may def tout simplement rek mooy teg dëwlin ba mu sens gis nga ko noonu ma daal di ko ciy saaf mais boo ko defee ci pâte risol bi neex na mais boo ko defee ci pain de mie bi beneen dimension la parce que pain de mie bi moo gën a croustillant pâte risol bi mais trop bon genre vidéo yi c'est juste pour vous montrer que ni mën nga def dara mu des mais da nga koy adapté ci beneen recette mu nekk leneen loo xamante ni bi lu bees tàq lay doon gis nga ko mu nekk ay pain de mie pané yoo xamante ni bi farce bi c'est aux crevettes ak fromage mais neex ba nga ni ma lii lu mu doon voilà lii lañ leen indiloon bu leen fàtte abonné aimer partager merci d'avoir suivi à la prochaine bye bye